Waaleykum salaam soxna man Mor Badiane lan may wax. non bii mooy suñ deuxième fois waaw depuis daaw 2020 lañ ko commencé tey mooy suñ deuxième édition. waaw ñun nag avant tout xëy na dañuy defar café di ko joxe mais avant tout ñun benn logo lañ yor mu nekk social Mouride Ndigal. social bi nag li ko tax a jug mooy lan dañu nekk ay jeunes ay xale. yaakaar naa bokk naa si ñi fi mag ñun ñëpp ay xale lan ñun waa Daaru Tansil lan ñun ñu tuddee suñu bopp tuddee suñu logo bi social Mouride Ndigal. social bi nag li ko tax a jug mooy lan jàppalante suñu biir waaw jàppalante ba pare ñu booloo doon benn loolu mooy gën a tax sax ñu créer affaire pour booloo doon benn waaw si kaw booloo doon benn bi tamit dañuy jàppalante si kaw jàppalante bi tamit. dañuy def chaque fin de mois 1000 francs waaw chaque fin de mois 1000 francs suñ defee ba fin de mois ba at bi jeex ñu calculer liñ mën a génne ñu safaree ko ñu génne ko li si des ñu bàyyi ko si kees gi ku xewle ñu dimbalee la si. waaw màggal bi moom taw feex na waaw màggal bi moom taw feex na waaw taw feex na lool sax.